الله أكبر الله أكبر. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد بكي جلدي maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla leen ko dénk ci xutba bi weesu tàmbale woon nañu di fàttalante ci ñi nga xam ne ñooy ñi nu jiitu woon ci lislaam muy sahabatu rasul ridwanullahi alayhim te suñ boroom ne ku leen topp te rafetal toppin wa ngërëm leen yàlla gërëm da nga ca bokk àjjana jëmu leen dig itam da nga ca bokk. ñu tàmbale woon ci ki nga xam ne moo ca jiitu di Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu anhu tey ñu war ca teg ki nga xam ne moo ca tegu muy Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab moom xaw naa wuteeg Abu Bakrin ci ñàkk a teel a dugg ci lislaam. Abu Bakrin moom niñ ko waxoon ca xutba ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla ma yónni ci jaam ñi rek booba la ko daal di dëggal daal di koy wuyu ca woote ba ndax it daa fekkoon nag mu miinanteeg moom lool xam ay meloom xam ay jikkoom. Omar nag loolu moom doxul woon digganteem ak yonente bi ñoo bokkoon dëkk Makka waaye nag amuñu woon genn jaxasoo ba tax na Omar bokkoon na ci ñi gën a noonu woote bi lislaam bi. woote nañu lislaam ci Makka juróom benni at Omar nekk ci dëkk bi bokk ci ñi gën a mën a sonal ñi dugg ci lislaam waaye dëggu gi ñu xamoon ci moom ci ne moom lu mu nekk rek day jàpp ne loolu ay dëgg moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan boroomam di wax ne suñu boroom maa ngi lay ñaan yàlla na nga teral lislaam yàlla nañ ko jox doole jaarale ko ci ñaari Omar yi muy Omar ibn Khattab ak ki nga xam ne mooy Abu Jahlin waaye suñu boroom tabaraka wa taala nangu ñaan nga jaarale ko ci Omar ibn Khattab ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne woon yow suñu borom ki la gënal ci ñaari Omar yii yàlla na nga dëgëral lislaam ci moom kon suñu borom Omar ibn Khattab moo ko gënal. moom Omar ibn Khattab radiyallahu anhu bi mu duggee ci lislaam na mu tare woon ca ba mu nekkee ca kéefër ga bi mu duggee ci lislaam itam dëgër googu ak njàmbaar googu la andi ci biir lislaam moo tax bi mu ñëwee sax fekk jullit ñi di làqu ak ñu di leen xatal dafa laaj yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xanaa du noo nekk ci dëgg ñoom ñu nekk ci neen mu ne ko akay mu ne ko kon nag lan moo waral nun ñuy làqu ak a nëbb daal di génn ànd ak jullit ñi dox ci mbeddi Makka yi ñépp gis leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko wax ne yow Omar maa ngi giñ ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom seytaane du dajeeg yow ci mbedd lu dul ne jàdd ne mbedd moo ma jaar meneen mbedd mu la seytaane séen rek da koy génn jaar meneen yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax ne ki ëpp yërmande ci sama xeet bi mooy Abu Bakar waaye ki ci gën a tar ci diine nga xam ne diine moom du ci muñal kenn dara kooku mooy Omar. ñaar yooyu nag l'islam daf koy soxla wépp doxiinu mbooloo day soxla lu mel noonu koo xam ne bu nooyal laajee mu nooyal waaye koo xam ne itam bu dëgëral
bu mbir mi laajee dëgëral mu dëgëral ñoom ñaar noonu lañ seq woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom Omar kenn la ci ñi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bégal ci aljanna kenn la ci borom xam-xam yi gën a mag ci saxaaba yi waaye ñi ci gën a dëddu àdduna taxawaay yu bari yu mu daan am ci mbir su alxuraan ñëwee day dëppoo moom daana mbir daana xew lam cay joxe ca la cay taxawaayam bu alxuraan ñëwee day dëppoog lool bokk na ci xare Badar ba ñu jàppee prisonnier te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diisoo ceeg moom ak Aboubacar ne ko suñuy mbokk lañ dañoo xamul rek nañ leen laaj ak njoto rek ñu joxe dara rek te dem mu laaj Omar ne ko déedéet nañu leen rey daal di tudd ay mbokkam rek danga may jox diw mu rey ko jox Aliyu diw mu rey ko kenn ku nekk mu tudd sa mbokk de moom nga koy jox mu rey ko waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daawuñu ko tànnloo mbir lu muy la ca gën a digg doomu loola lay tànn yonente bi daal di tànn li Aboubacar wax waaye ndekete loola dëppoo wuteeg la suñu borom bëgg alquran daal di wàcc ne maa kaana li nabiyin an yakuna lahu asra hatta yusqina fil ard turiduna arada dunia ab yonent sët la jàpp ay prisonnier li feeg demul ba jekkoo jekku ba nga xam ne gañe na guerre bi gañe bu wóor ci lay doog a téye ay prisonnier waaye bu fekkee loolu amul moom koo jàpp rek te xare moo ko taxoon a jóg rey leen moo ko taxoon a jóg kooku dañ ko war a rey Omar ñëw fekk Aboubacar ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy jooy mu ne leen wax leen ma lu leen jooyloo bu ma mënee jooy ma jooy bu mu mënta jooy ma jooy yooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow Omar day bu alkande ji wàccoon mbugal mi wàcc yow dong yaa ci mucc la nga gisoon day loola mooy taxawaay bi suñu borom tabaraka wa taala gërëm waaye ànd ak dëgër googu mu dëgëroon ci dëgg léppit nag teewul itam ku amoon yërmande la ci ñi mu jaboote rawatina bi mu demee ba nekk njiitul jullit ñi kon ba ne ci kanamu jullit ñi ne leen dégg naa ne da ngeen a ragal sama taraay bi dégg naa ne da ngeen a ragal sama dëgëraay bi yéen a ngi wax ne Omar day daf doon tar di dëgëral te booba sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fi mu doon tar di dëgëral te booba Aboubacar mi ngi fi te booba Aboubacar mooy suñ kilifa yi jiite wunu booba te teewul noonu la tare woon ci mbir yi ñu ne waaw kon nag léegi bu mbir yi demee ba mu jiite ko nag xanaa kon de moom mbir yi dana gën a tar Omar na leen wax ngeen dëgg nekkoon na mag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ab surgaam mu ne leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu yoroon ci ay melo ci ak nooy ak yërmande kenn jegewu ci man nag dama nekkoon jaaseen joo xam ne ju ñu bocc la ba su ko dugalee ci mbaram yi maanaam su ma seddloo ma sedd waaye su ma bàyyee nag ma wéer la nga xam ne moom laa gis ne moo war a am moo tax léeg-léeg daana faral di wax bu naafiq yi waxee wax ju ëpp mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ma dagg bopp bi loolu wax na ko ba tey kii daal wax ji wax ab naafiq la bàyyi ma rek ma rek yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bëgguma nit ñi di wax ne yonente bi ma ngay rey ay saxaabaam bàyyi leen rek moom Omar mu ne ci loolu laa nekk ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam jóge fi bi mu fi jóge gërëm na ma mu ne kon maa ngi sant yàlla ci loolu mu ne gannaaw ba Aboubacar jiite mbirum jullit ñi mu ne Aboubacar itam teraangaam ak nooyam ak yërmandeem umpul kenn nee na ma nekk ci wetam nekk surgaam nekk koy dimbali may jaxase sama dëgëral gi ak nooyalam gi bu nooyalee ma rax ca sama dëgëral gi su ko defee mu daal di équilibré daal di yem ma nekk jaasi ju ñu bocc ci wetam waaye nag saa yu jugalee jaasi ci mbar mi itam jaasi ji nangoo toog maanaam bu ma yemalee rek ne ma yemal ma daal di yem waaye su ma bàyyee nag ma wéer mu ne ci loolu laa nekk ba yàlla jële ko fi moom itam bi mu fi jógee gërëm na ma maa ngi sant yàlla ci loolu mu ne tey nag jiital nañ ma ci seen kanam waaye na ngeen xam ne tar googee ma doon tar googee léegi ak woyof la wala boog tar gi mi ngi fi waaye ci kaw ñiy tooñ ak a jalgati ci laa koy teg am maa ñi nga xam ne nit yi jàmm lañ ñu am diine lañ
ñu bëgg lu baax lañ ñooñu day maay gën a nooy ñépp ci seen wet te wax jooju mu wax loola doon dund ak jullit ñi ci ay taxawaay yu baree bari wane na ko am na génn guddi mu génn ànd ak ab surgaam di dox ci gannaaw dëkk bi li ñuy tudde baali bi kër ya da ca peggu dëkk ba xam nga ñi gën a ñàkk ñaari foofu la ñuy dëkk ñuy dem mu seen safara wuy tàkk mu ne safara wee dem boo demee ñee ay gan la yu ñëw ci dëkk bi yoo xam ne guddi gi ak sedd bi moo leen jàpp moo tax ñu taal nii bi mu ñëwee ba yegsi fa mu fekk fa jigéen ji yor ay gone yaa ngay baddaañu ngir xiif seen yaay ma nga taal ab taal teg ca cin waaye cin la ndox rek la ca def Omar ne ko bi mu egsee ne ko yéen borom leer bi bëggu leen wax yaa ahla naar waaye yaa ahla daw la leen wax yéen waa leer bi luy seen mbir soxna si ne ko ñii day ay gone lañ yoo xam ne ñi ngi nii di jooy ngir ab xiif mu ne ko lan moo nekk ci jën bi mu ne ko ndox rek moo ci nekk dama leen ciy noppiloo di leen wat ne maa ngi togg ngir seen xel dal bañ mën a nelaw daal ne yàlla day mooy dox suñu digganteeg Omar soxna si wax loolu Omar ne ko yàlla na yàlla yoram waaye ne ko Omar moom lu mu xam ci lii ngeen lekk mu ne ko Omar moo jiite suñu mbir jiitanu ba noppi sàgganeenu Omar daal di jooy daal di dëpp dem ànd ak waaxu mu tàng dem ca fa ñu denc alali jullit ñi yanu ca ab jël ca ab saak boo xam ne dugub moo ca nekk daal di wax aslam mi mu àndaloon ne ko yan ma aslam ne ko déedéet bàyyil ma yanu ko mu ne ko yow yaay yanu samay bàkkaar bu yomal xeer mi daal di koy yanu moom ba ñëw ci soxna si daal di ànd ak moom ñu taal taal ba defar ñam wa ba ñam wa jox Omar teg bi cin bi daal di sotti ci ndab bi jox xale yi ñu lekk ba rek xale yi tàmbalee ree ak a bëre soxna si ne ko yàlla na la yàlla fay ne ko yow day xilaafa gii yaa ci gën a yey Omar yow day lii Omar yor yaa ko ci gën a yey te fekk na Omar lay waxal Omar ne ko xooli xayran waxal lu baax rek waxal jàmm rek loolu la ko wax rek daal di dem fii ñu ko ñëw ko ba tey may Omar moom Omar radiyallahu anhu daawul gënal boppam ci dara ci li nga xam ne moo nekk ci loxoom wala sax lim ci daan teg boppam ci fitna ak di ko xaj boppam du ko xaj ñeneen ñi lépp luy lenn ñeneen ñi la koy jox moom ci toog ak njabootam bu masaa digle ci jàkka ja dara wala mu tere bu ñëwee ci këram danaa leen am na nangam tere naa ko wala nangam digle naa ko na ngeen doon nag ña jiitu ca la ñuy def bu dee lu ñu digle la bu dee lu ñuy tere la yéen sama njaboot na ngeen jiitu ca ña koy baax bu dul loolu kat mbugal ma may teg nit ñi yéen dama koy ful bu boobaa dama koy multiplier yéen a ëppale nit ñi moo tax doomam Abdullah ibn Omar radiyallahu anhuma mi ngi nekk li ne damaa jëndoon ay gëléem ñiy def léeg-léeg bu nooree ñu jënd ay gëléem sàmm ko ci nawet bi ba mu suur nga yóbbu ca marché ba jaay mu ne lu mel noonu laa def nee na Omar ñëw ci marché bi fekk fa ay gëléem yu suur lool mu ne ku moom gëléem yi ñu ne ko Abdullah ibn Omar moo ko moom mu ne Abdullah ibn Omar askay doomi amirul mu'minin ne ko lu gëléem yi nag mu ne ko dama koo jënd yóbbu woon ko ca àll ba yafal ko comme ni ko ñëpp yi defee andi ko ngir jaay ko mu ne ko aha da nga koo yóbbu ca àll ba nit ñi naan sàmm leen gëléemi doomi kilifa gi sàmm leen gëléemi doomi amirul mu'minin wëgg leen gëléemi doomi amirul mu'minin daane ko yaa Abdallah gëléem ya xamal la nga ko jëndi woon capital ba nga jëlaat ko la ca tegu lépp ci bénéfice nga def ko ci baytu maalil muslimin ndax moomoo ko ndax pouvoir bi ñu yor bi sa bàyyi yor moom la jàpp ne moom nga doon exploité ba lépp fu xat sax ñu ne yaatal leen ko luy lenn ñu ne jox leen ko ndax mooy doomi buur bi mooy doomi kilifa bi kon gis ngeen maandu gu mel noonu moom la Omar doon doxal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggaloon na ko ci shahada gis nga nit ñi moom ni ñuy ragal a dee waaye saxaaba yi ñoom ñu rey leen ci lislaam moo doon li gën a kawe ci ñoom ndax loolu boo amul nekk nabi wala nga nekk siddiq la ca tegu mooy shahada mooy ñetteelu daraja bi
te yee moom yàlla moo koy baaxee nit rek min an-nabiyyin wa siddiqin wa suhada wa saalihin moo tax comme xam nañ ne ñoom duñu yonent xam nañ ni duñu siddiq Abubakar moo nekk siddiq kon troisième place ba mooy shahada moo tax ñoom ñëpp loolu lañ daan ñaan moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis mu yéeg ci doju Uhud moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abubakar ak Omar ak Ousmane ñoo bokk yéeg ci kaw doj bi rëg yëngutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Uhud dalal ab yonente moo nekk ci sa kaw ak siddiq ak ñaari shahid muy Omar ak Ousmane gis nga ñoom ñaar ñëpp loolu bokk na ci mujjizaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy dund mu ne ñii ay shahid la ci doon moo tax ci atum fukkee la ñett ci gàddaay bi ndax moom xilaafa gi fukki at la ci am Abubakar moom xilaafam ñetti at rek la ñetti at yi ko mag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam magee woon loolu la toog ci xilaafa gi loolu la fi toog gannaaw yonente bi ba mu fiy jógee at yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am rek la am moom Abubakar Omar moom toog fi fukki at ci fukkeelu ñett ci at yooyu benn bis la génn di jiite jullit suba ndax xam ngeen ne boobu moom ku jiite lislaam la gën a yey ci li ngay def mooy yaay jiite jullit yaay jiite njàngale ma yaay jiite xare ba bu ma saa ñëw nag day topp sàppe yi di defar di jubbanti sàppe yi day topp sàppe yëpp ba sàppe yëpp jubbanti ko mu daal di kàmbar ndekete boobu benn majuusi boo xam ne moom mi ngi ci dëkk bi tëkku woon na Omar nag moom ma nga bokk ca waa Perse yi nga xam ne moom dañoo noonu Omar lool ndax Omar moo ubbi seen réew ya daaneel seen nguur ga léegi nag ñu jàppal ko eet boobu fexe ba nguur soosu yoxoosu ba dugg ci dëkk bi nekk ndekete dugg na ci jàkka ci làqu fenn ci benn kenu te booba ay làmp amul fajar gi léerut bi Omar kàmbaree rek la daal di riir rek fekk na yor na paaka boo xam ne paaka ñaari boor la te da koo posene itam moom la ko daal di jam ci dënn bi rek xotti ko ba ci biir bi Omar daal di xëcc Abdurahmaan ibn Awf ci gannaawam ngir mu yeggale julli gi noonu lañ ko daal di jëlee yóbbu ko këram fan yu néew rek la ca teg ndax bi ñu ko joxee bi docteur bi ñëwee jox ko am soow ñu gis soow mi génn ci gaañu ci góor bi fi ñu ko jam fi la soow mi génn docteur bi ne kon jeex na kenn mënatu koo soow foofa nag comme Omar bi tàmbalee daal di dénkaani fala wooween ci saxaaba yi itam tànn ci juróom-benn ne leen na ngeen tànn ci seen biir ab xalifa boole woon ne sax doomu Abdullah ibn Omar waaye ne bu mu ko doon ne moom bu ko kenn tànn ne leen wéttali rek jàppalante ngeen ci xalaat ci lañ tànne Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu gis nga kon sahabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam seenu dund lépp ay bind la ànd ak cër bi ñu yoroon yépp woyof lool jàpp ndal seen bopp lool di tiit lool ci seen bopp ànd ak li leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bégal ci àjjana lépp taxul woon ñu naaw ci lañ dàqoon a gën a jaamu yàlla ci lañ gënoon a tiit ci seen bopp ndax xam ne yàlla moom lu ko neex def yamhu llaahu maa yasaa'u wa yusbit wa indahu ummul kitaab yàlla mooy résistance bu mag bi lu ko neex mu far ko yamhu llaahu maa yasaa' mën nañ la ci waa àjjana nga bokk ba yàgg yàlla mu neex ko rek mu effacé yamhu llaahu maa yasaa'u wa yusbit wa indahu ummul kitaab moo tax kenn warta naagu ci yërmande suñu borom tabaraka wa taala kon moom mi ngi bokk ci ñooñu nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel na leen gërëm ne radiyallahu anhu wa radu an yàlla daal na leen ajjana jannatin tajri min tahtiha al anhar xaalidina fiha abadan zalika al fawzu al azim yàlla na suñu borom tabaraka wa taala boole ci ñi topp seen yoon toppin wu rafet ba ëllëg ñu dugg ci ngërëm loolu leen suñu borom gërëm dugg ci àjjana jooju leen yàlla dig wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain